mbokk yi xarit yi sétantal leen ak jàmm ñu fas yéene leen jox xibaar yi mujj ruus fii ci suñu réew. Ñaari journaliste yi di Cheikh Yirim Seck ak Khalil Djémé yoon di leen daal di rek condamné lan moo ko waral. Dañ leen di toppee rek diffamation gannaaw ba nga xamante ne ñaari journaliste yi wuy nañ dukk tey nag yoon daal dina rek att leen, daal di leen di daan li nga xamante ni muy juróom benn weer. Manam 6 mois assorti sursis mom la len tribunal bu grande instance de Dakar dadi rek délibéré waye yamu ci nax dañ len faylo amende bu tollok 2 millions de francs CFA suñu ko par ñom ñaar ñu war ko bokku fay ko ñaar ñi nga xamanteni rek ño japp ni dañu len togn ñu wuyo ci turu Lamine Guissé ak Malick Sarr baye ko fofu ci ministère de l'environnement ñu gën len xam ci turu Sage ak Dage. Ñom ñaar ñoñé nak bañuy déposer sen plainte sax dañ doon sakku ngir ñaari journaliste yi di Cheikh Yirim Seck ak Khalil Djémé dal di len fay rek juroom fukki million ci suñuy copar comme titre de dommage et d'intérêt. Li mo bokkon ci xibaar yi mujj ruus fi ci suñu réew ñi leen jaajëfal baax ci téwlu bi di len jox di dajé.